président Macky Sall daal di nay génn def ab discours boo xam ne daf ci doon critiquer lu jëm ci wàllum réseaux sociaux yi moom nag nee na réseaux sociaux yi jamono ji ñu toll nii ñoom ñooy fa nga xam ne fa la ñuy jaaree ngir jàllale ci ay fake news nag boo ko déggee moom mooy xibaar yoo xam ne du dëgg waaye nag li waral suñu ab jàngat mooy que ne moom président Macky Sall waxam jooju gaaruwaale la te am na lu tax moo tax ñun ñu ne danañ ci def ab jàngat ngir daal di leeral képp kuy sénégalais lan moo waral yooyu le kaddu ndax kadduy président de la république yooyu noonu di Macky Sall dara taxu koo jóg ku dul Ousmane Sonko le leader de la jeunesse l'espoir de tout un continent kookee moo tax président Macky Sall di wax lu ni mel ndax ñëpp xam nañ ne kii di président Macky Sall il est contre Ousmane Sonko contre goo xam ne façon bu nekk def na ko ngir daal di koy éliminer waaye boobu ba tey mënul atteindre ses objectifs moo tax nag moom président Macky Sall muy gaaruwaale naan réseaux sociaux yi fa la ñuy jaarale yenn fausse information yi ba waral ñoom war nañ leen a bàyyi xel xoolaat bu baax nañ leen di réguler dëgg la war nañoo réguler waat réseaux sociaux yi bu baax a baax waaye ki nga xam ne moo di président Macky Sall ay kàddoom loolu taxu koo jóg lenn dong moom moo ko sonal mooy que moom président Macky Sall kii di leader bii di Ousmane Sonko nekk le numéro 1 actuellement de l'opposition au Sénégal dafa am taxawaay bu mu am ci réew mi boo xam ne réseaux sociaux yi ñoom ñoo ko permettre ndax ndaw ñëpp ñi ngi ci réseaux sociaux yi saa su nekk di connecté wu ci Facebook Instagram Twitter YouTube ba fépp foo xam ne rek ay information mën nañ ko faa jàllale Ousmane Sonko ñuy jàllale ay mbiram ak ay information am ku nekk di ci jot ci àdduna wërngël képp te président de la République Macky Sall mënu ci dara moom fii ci Sénégal dañu fay am benn presse boo xam ne moom moo ko contrôlé ndax amuñu seen indépendance mu di radio télévision sénégalaise di RTS ñoom ñooñee tey ñoo waroon am benn doxalin boo xam ne dañ koy am de telle sorte que képp koo xam ne da nga di def politique fii ci Sénégal ñu yemale la ak ñeneen ñi di la invité di waxtaan ak yow di fësal say mbir itam ngir ku nekk ci réew mi daal di lay xam waaye ñëpp xam nañ ne RTS moom mbiri Macky Sall dong lay wane moo tax ndaw ñi itam jël seen avenir en main xam ne Ousmane Sonko mi kat mooy seen avenir te moom mooy seen yaakaar buñ ko bàyyee mu rëcc leen dina nekk loo xam ne dinañ ko réccu abadan daayiman moo tax nag ndaw ñi am benn taxawaay buñ ci am daal di jël réseaux sociaux yi saa su nekk ñu ciy jàllale ay mbiru Ousmane Sonko mbir yooyu ñuy jàllale si Ousmane Sonko nag moom la président Macky Sall di wax naan ay fake la maanaam du dëgg maanaam ay fake news yoo xam ne ñun ñoo koy produire jeunes yi di ko tegal ki nga xam ne moo di sénégalais bi mu koy gëm fekk ne loolu dara amu ci te ñëpp xam nañ ne jeunes yi li ñuy dugal ci réseaux sociaux yi ci Ousmane Sonko amul lenn lu ci nekkul dëgg lépp lu Ousmane Sonko def la ci lu baax saa su nekk rek dañ koy gis moom Ousmane Sonko lépp lu mu def comme acte bu baax ñu génnee ko ñi nga xam ne tam ñooy wax ci moom ñuy génnee li nga xam ne moom la ñuy génnee ci lu baax ci moom di ko teg di ko fësal Sénégalais yëpp di ci teg seen gët di gën a comprendre li xew di gën a xam itam kan mooy Ousmane Sonko ndax bëri na ci ay journalistes yoo xam ne nekkuñ sax RTS nekk ci yeneen chaîne de télévision fii ci Sénégal waaye ñoom ñëpp dañuy jéem a dénigrer Ousmane Sonko moo tax nag jeunes yi jël mbir mi en main ndax réseaux sociaux yi jeunes yi ñoom ñoo ko téye seen loxo moo tax ñu ne seen leader dinañ ko fësal dinañ ko tatagal dinañ ko wane fu ne ñëpp xam ko ñëpp dégg ko loolee nag moom moo leen di métti te loolee moo naqari le président Macky Sall ndax tey bu sañoon Ousmane Sonko du tekki dara ci réew mi Ousmane Sonko du nekk koo xam ne dañ koy respecté du nekk koo xam ne itam dañ koy fonk ndax leen naa ko tiital te jaaxal ko mooy que ne bu bàyyee Ousmane Sonko mii ak ndaw ñi niñ ko toppee dina xëy suba remplacer ko ca palais ba te loolu moom c'est évident day am tôt ou tard Ousmane Sonko mën nañ koo dégg ji mu nekk le président de la République du Sénégal bu fekkente ne lépp a ngi jaar yoon lépp continuer nii muy demee nii Ousmane Sonko il sera le prochain président de la République du Sénégal ndax kat nit ñi dofuñu te xam nañ ne kat lu logique moom yomb naa xam yomb naa wax Ousmane Sonko instant bi lancé bi mu nekk na lancé boo xam ne kenn mënu koo téye lu dul ñu jaay ko doole def ko loo xam ne naka su dul noonu la waaye nag bu fekkente ne lépp dañ koo teg dans les règles de l'art Macky Sall am fair play def li nga xam ne moom la war a def ku ci nekk mu bàyyi la nga bokk bu boobaa dina xam ne kat il sera remplacé par celui qu'il avait renvoyé de la fonction publique yaakaaroon ne mën naa yàq addunaam waaye nag yàlla moom mooy defar
ndax Ousmane Sonko rek buñ dellusee ci loolu nga xam ne waxoon na ko ba muy jóge fee ca impôt et domaine nee na leen dem leen ngeen xooli samay compte du ngeen fa fekk dara benn 200 000 francs la génnaalee fa nga xam ne moo di impôt et domaine foo xam ne yow waroon nga faa nekk multimillionnaire mën nga faa nekk milliardaire. Amadou Ba mii nekk tey premier ministre milliardaire la te pourtant moom Ousmane Sonko ñoo bokkoon fonction bi ñu doon exercer. Mamour Diallo même chose saa su nekk Ousmane Sonko da leen doon battre nekkoon biir impôt yu domaine di def loo xam ne ñoom mënuñu ko def te amul benn 100 francs boo xam ne mën nañ koo génnee ne lii Ousmane Sonko moo ko lekk. alors que ñoom tey bu leen justice toppoon maara day taali dinañ fekk ji ñëpp nga xam ne ñoom ñoo leen tëj ci kaso yi di ay détenus politiques ndax ñoom ñooy les véritables bandits financiers te ñu warul leen mën a téye waaye loolu yëpp amut li ko waral du leen lu dul féetee ci président Macky Sall li ko waral du leen lu dul nekk ci état bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy buum di buum mi te ñëpp xam nañ ne fii ci Sénégal suñu ab justice dañ koo noot suñu justice amul indépendance te ñi koy incarner amuñu fulla amuñu fayda ci seen bopp dañ leen di dicter li nga xam ne moom la ñuy def moo waral képp ku ci nekk rek ci ñoom da ngay def li la neex def li la saf waaye dara du la ci mës a fekk loolee nag mooy li nga xam ne moo xew fii ci Sénégal président Macky Sall nag ay kàddoom dégg nañu ko mooy que ne réseaux sociaux yi ay fake news kese la ñuy jàllale loolee nag amut ndax réseaux sociaux yi ñi ngi promouvoir nit ñu baax ñi ku mel ni Ousmane Sonko ndax réseaux sociaux yi ñi ngi wane ñoom li ñuy bañ Sénégal yi gis ko muy métit gi nekk ci dëkk bi ndax réseaux sociaux yi ñi ngi wane li nga xam ne moom la ndaw ñi di dund ci ay jafe-jafe réseaux sociaux yi ñi ngi génnee bépp difficulté boo xam ne sénégalais yi ñi ngi koy am di ko fësal ngir ñu daal ci indi ay saafara yoo xam ne nag ñëpp xam nañ ne du président Macky Sall moom moo ko mën a indil Sénégal mais seul Ousmane Sonko en est capable te dañoo am ay ressources naturelles yoo xam ne gis nañ ko ci réew mi buñ ko bàyyee ak président Macky Sall ci atum 2024 loolee dina nekk guuta te sénégalais yi kenn du ci jariñu loolee nag mooy li xew ci réew mi président Macky Sall nag war naa xoolaat boppam bu baax a baax tàmm na fu mu dem rek di gaaruwaale ak di sànni ay tract ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi tàmm na moom jeunesse su Sénégal au lieu mu jéem leen a xool nu mu leen waxtaanee ak ñoom jéem a xool nu mu leen gën a amaduwee jéem a xool nu mu leen téye jàpp leen di waxtaan ak ñoom bu baax a baax comme ni ko Ousmane Sonko di defee waaye moom tout le temps mi nga xool nu muy xasee jeunes yi ni mu leen di remettre à leur plus simple expression comme ay jeunes lañ tout le temps loolee moom mooy yittewu le président Macky Sall war na cee jug war na cee changer ndax li nga xam ne moom lay def nii nekkul luy jëmale réew kanam nekkul itam loo xam ne da koy may crédibilité ci kanamu ndaw ñi ndax ndaw ñi moom que mu bëgg ko que mu bañ ko dañ koo weddi ndax am nañ seen leader ba noppi et c'est Ousmane Sonko ce leader là nekk ki nga xam ne moom mooy yaakaaru ndaw ñi nekk ki nga xam ne c'est l'espoir de tout un peuple l'espoir de l'Afrique moom mi nga xam ne mooy incarné Mamadou Dia ma woon nekk itam di incarné Thomas Sankara ci Afrique gi yëpp mooy ki nga xam ne mooy yaakaaru Afrique mooy ki nga xam ne itam moo jaaxal tubaab yi ndax xam nañ ne bés bu jëlee nguurub Sénégal lu bëree bëri dina changer ci Sénégal ak ci Afrique moo tax nag Macky Sall na wax lu ko neex waaye réseaux sociaux yii dañ ci génnee loo xam ne baaxut ci ñoom li ñuy def ñu fësal ko li nga xam ne Ousmane Sonko itam mi ngi koy def ci lu baax ak yeneen opposants yi fi nekk dinañ ko génnee wan ko Sénégalais yi bu ko defee ñëpp xam ne lii kat moom moo nekk ci réew mi kon nañu changer pouvoir changer ñi koy jiite bu ko defee Sénégal noflaay gi ñu mën cee delluwaat. mbokki internet yu safoo seetaan AGT News abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor